jafandul nag bala ngaa daanu ndax li gën a yéeme ñëwagul. xam nga fu mu jëlee woon këru sikaab ga dafa siggi di tàllal xaalis bi naan kër ndey 20 junni kër baay 20 junni booleeg di benn kayit yu xonk yeeg baxa yi tey kañi géeram naan leen maa ko bari lu ma leen mën a wax faal doonay dammeel maa jooja yi fees dell ak dereti buur dafa fekk ne rek tey du bisum mbég. ba ca ñetti fan ya noonu dugg beeg génn bi dakkul xarit mbokk néew ji doole ba ci ñunu xamul sax aji way ji ku siiw la woon moo tax foo takk nit ñi weesu na ko coow li bari kër gi fees dell booleeg nag lu fi mën a dem sàcc nañu ko lu fi mën a yàq nañu ko fu ndes xaj lal nañu ko fa nuy seesi weñ yu dul jeex alxuraan ji jolli dal na xel wax yàlla jeeg santaaneem yi li mu digle ci pay ak ciy duma di nu moytu loolu bon di santaane lu baax ak toroxlu ak gëm saar wu teer gën a daw sama yaram duma xam fu ma sama ronxoo ñuy jóge ma ànd ak mbooloo miy nangu ñaan naan amiin bay lox lekkati laax yi ñuy seral di xeeñ neex ndabi ceeb yi jàll bu xonq bu weex yi ñu toggee ci kër géeg yi ñu toggee ci kër yi ñu dendal kaasi plastique yi daw yu si yu ndox yu soow mu sedd guyu fa góor ñay lekke ni selaw xam naa fàtteeguñu seen moroom ma ñu yeew ba mu ne ngodd suul ci mpax waaye jigéen ñi ndaw coow ree bay xàqataay wax ca kaw tàccu ak a jalu ba fu seen baat yam xarit ya gëjoon a gisee laxasoo booleeg coow lu bari ñii tegtalaate fu ñu ràbbuloo seen sër ñii waxtaane piis ba mujj génn ca jaba ñey déyante xew-xewu jamono yi di nga la jooka regeju di seet ku rafet mbubb ak ku jekk fu dën ak namu ko rëdde léeg-léeg am góor gu muñ ba mënatu koo muñ mu jóg xaacu fàttali nit ñi ne li leen fi dajale mooy ñaanal ko dem waaye balaa teg baatam ñu fàtte ko coow li jàppati ba faf yokk li gën a tee yéeme nag mooy ñetti fan ya ca ngoon nit ñi gën a bari buuxante bi gën a metti ku ne bëgg a dégg joxalante bi ñu defi kuréel xarit yi fii mbokk ya fee dëkkaale yi nii liggéeyaa kon ya nee ñu ci nay biral seen jaxal maanaam seen ndimbal ci bis bi te moo ne ba àddinay baax ab dund la daan doon dugub ak jur ceeb sunguf diwlin suukar soow léegi nag xaalis lay doon ñu ni ko fang di ko wàññee ko wanee ko wujje te kenn bëggul sa morom ëppale la yéeme na lool bu ñu demee ba li nit ki yëg ci xolam di lu kenn mënu la nat ciy dërëm la koy wanee man may xalaat ñaata nit a mënoon a mucc su fekkoon ni laataa ñu leen di dëj di lekkoo ak a naanoo amoon na mbokk mbaa am di jàmm bu leen jëndal garab mbaa fayal leen lopitaal te ndimbal li kat lu dugg ñu bind de bor la dong bu ñuy fay ëllëg bu lu mel nii yennee koo feneen moo taxit dara du rëcc mbokki Modou ngi yor seeni kaye goro beeg doomam yor seen carnet Fatim sama rakk yor bosam lu ñu ma jox mu bind man nag damay borom judd dëkk ci dëkk bi am nit ñi di jàngalekat te seq ak wayjuri ndonga yi jàmm ak teraanga maa ànd ak Modou it fanweeri ati yàlla moo tax maa ci ëppi jaxal samay enveloppe gën cee bari maanaam moomu ñu ma jox nag yëkkati ma ci ñenn ñi moo fa tànqal goro bi mu mer te moom dafa war a xam ni sëyu doom jee koy door a boole ci borom yeex yu rëy yi terewul it mu ami jaxalam doom ji moom dafa faf muuma ni xollu ni ku bokkul ci mbir mi sunu coowu njëkk yee ko delloo si ndax gisa nañu nag ba ñëw dajale nañu lu toll ni 20 junni sola lañu démb it defaraloon nañu nu caakri bu neex ni bu nu xiif bu nu mar moo tax diwalu faaleen bi fonk lool cër bii mu doon ne ci ndeyam dafa siggi di tàllal xaalis bi naan kër ndey 20 junni kër baay 20 junni booleeg di benn kayit yu xonk yeeg baxa yi tey kañi géeram naan leen maa ko bari lu ma leen mën a wax faal doonay dammeel maa jooja yi fees dell ak dereti buur dafa fekk ne rek tey du bisum mbég dafa am ko bawoo ci yéen ma ànd ak yéen di ko jooy Modou sama waaja ma daan wàccee di saako
ba mu tuddee ko Moodu saaku ceeb. yéen sunu jeeg ju baax ji nag seen solo la ngoog yéen ñi jekk ci muuru sunu jàmbaar ja gitim ju ne war a ful wàllam ñaari yoon dinañu fulit ronko ñu sët yi boole delloo leen nii la sunu goro yi yóbboo lanu dajale woon lépp ba nun ni wëndang nun ñi yelloo woon ndimbal màggat ñi door a ñëw di mbokk mbaa kóllëre yu yàgg géwél yi ñëw tëgg yi ñëw lawbe yi ci làmmiñ yu neex yi kenn desul tàggoo bi jàpp ba sa xol bi jeex tàkk ndedug yiw rek ku ci nekk la mu bëgg ku ci nekk la nga ko war lool muy këyit mbaa poset ñuy ñibbi ndànk-ndànk ba jeex waccuñu fi lu dul xetu ñaq ak ñam yi forox bay tey xel fépp ni ñàbb ak xaxtandikuy guro sama kare yu ñuul kukk ak li ma ci daan daj taax mi fees dell la ki niin këyit yu boxoñoo yi ni xus fu ne bés baa ngoog bi kër gi feexee nag ba ma mën fee ràññee dara la sama bët yem ci soxna su màgget kii sax ku mu ak fu mu jóge mi ngi takke loxoy mbubb yi ciy mbaggam di sotti desiti ceeb yi xonk curru cib saaku plastique boo gisee ni kanam gi bellee xam ni bëccëgu tayam neex na te da koo fas yéenee séeréer li njabootam nga ca Wakaam caaro yi wala Pikin xëy na bi mu siggee gis ma koy xool bëtul yi baaxul mu ne ma jonga ma dund gi neex na dee gi neex juróom-ñetti fan yaag ñeent fukki guddi yaat noonu de ña yéex a yëg neey dañuy dabu si njaal mi col gu woyof ba mën a feeñal bind bu jekk wag ñu ne tong su cag bu bees mbaa bu fëgg jaay te rafet sax socc sànni kaala gu weex mbaa gu fleur ni ban nag cuuraay ak gongo di wax ca kaw ak a xàqataay te moo ne alxuraan a ngi naan bu ñetti fan yaa néew bi day neewi ba fees bàmmeelam bu juróom-ñetti fan yaa néew bi day toj bu ñeent fukki guddi yaa mu teqi ku tas kon ana lu waral mumbaay mii ñu def aada ba ñuy ñaanalub néew yërmande boroomam mbéexoo mii nan lañu ciy xàmmee ki ñëw ngir lu mu am ki ñëw ngir lekk ak naan ki ñëw ngir yërmande ak ki ñëw ngir fàttaliku tey ci guddi la sama wujj wi dellu këram ca Sicap ndax yàlla njaal maa ngi wéy ba léegi ña jage di woon ña tukki woon ña ko yeexe woon ndax tàyyeel te du tax mu wàcce leen nde mën ngaa bañ a dem ngénte mbaa leneen waaye dëj xel daju ko moo tax nag poset yeeg kayit yaa ngi dal ba léegi ca layu bi fii ma ne nag maa ngi ni cundum ak sama wéetaay defatuma lu dul altine ak ajjuma june ma sangu set soppi yëree tenj yàlla na ma yàlla may kàttan gu ma ko defee ni mu ware man sax nag ku ma xam ni diine laa gëm ci lañu ma yar bu wóor ba may xale ba léegi kon foog naa ni lii du ma jaaxal tabax bii ma warul a génn ñeenti weer fukki fanit miin naa ko am na yu bari yu mu may fàttali ko yooyu nag laa ragal ndax da cee bari yu naqari yu metti kon yàlla na ma yàlla jàppale ba fàttali ko du ma yàqal dara ci cell gi ma war a nekke jàmm ak jàmm ba suba. Aysatu xarit sama xam naa maa ngi lay bëgg a soof ak nettaliwaat loo xam ba noppi waaye dafa fekk ne mosuma seetlu àddina nii ma ko seetloo ndax mosuma koo dund ni ma ko dunde léegi daje bi mbokk yi doon amal ci sama saal tey ci suba jeex na war ngaa xam ñi fa teewoon goro ba càmmiñam ak doomam bintu ma nga gën a teewoo bani ngadd ak paatam siir magi moodu ak ilimaanu goxom ak Maodo ba bintu sama taaw ak jëkkëram Abdu miiraas nag ni ko alxuraan santaane amul dara lu ñuy nëbbal ka dem lépp lu dooni mbootam yemu gënoon a denc dañu koy génne mu ni fàng ku ne jot ca dal di xam lu waraloon yenn defin yi nii laa gisee wor yu rëy yi ma moodu waroon am ci lool lu ma metti ndekete moom ni mu bàyyee woon këram gu mag maag samay doom moom la neexoon mu tay ko te yaatoo ko wàccu nu fee tëral dundin wu bees wu nu bokkul pal gañu ko faloon muy xelal jëwriñ ji yoroon liggéeykat yi te boroom làmmiñu ñaaw ya noon dañu ko neexale ginnaaw ba mu nasaxalee gerewu sàndikaam yokkute googee mu amoon teewu ko woon a lab ciy bor ba xëy dee te wàccu fi dara dul këyiti bor yu dul jeex am naax jaaykati piis yi yu wurus yi ñuy leble lekk ak yàpp di ko indi ba sa kër ak payu oto yi jafandul nag bala ngaa daanu ndax li gën a yéeme ñëwagul xam nga fu mu jëlee woon këru Sicap ga këru borom barke gu ñeenti néeg ñaari duus saal bu ni yàmbalang mu dollil ca goro ba tabaxu ñetti néeg ca biir ëttu ginnaaw ba jëndal seet ba meebali France defarlul goro bi yu fii ma ni kër googee
ak la ca biir lépp foo yaakaar ni fa la ko jële woon banque la lebi tey la fa këru faaleen gii ma dëkke maak sama njaboot te moo ne kër gi dey bu kayit gi nekkee ci turamit noo bokkoon dajale ba jënd ko kii moo sañ ndekete ba léegi mi ngi doon fay ci kër googee $10,000 weer wu ne te waroon koo wëyal fukki at ca kanam door koo moom dara jaama taxoon lépp yomb ko ba mu jëlee ca boru $9 millions yóbbu ca goro baak jëkkëram màkk ndax ñu mën a wuyoo ajaak àllaaji ca la daan defit lu laal oto bintu mu wàcceel ko Alfa Romeo bu bees maa ngi door a xam njaaxum gi taxoon Moodu bàyyi compte banque ba nu bokkoon dafa bëggoon a beru ba mën a def lu ko neex ba noppi nag ginnaaw moo génne bintu école da ko warlu loon weer wu ne mu jox ko $10,000 nig pay ndax gone gi dafa mënoon a jàng te dafa bëggoon a wéyal njàngam ba am bac Moodu ko yeewu la woon xamoon na ni bu ko bëggee moom faawu mu tàggale koog goney tey yu soxor yii mënul lu dul ñaawalaati looloo taxoon lu goro bu fuqale bi joxoñ mu dagg ba xaatimal ko kayitu fay weer googu mu fi wane yaakaaroon ni bu Moodu dee it dañoo war a génne ci ndonali lu wëyal pay gii mu dige woon ba xaatim ko daba sama doom it dal di génne kayitu wiise ba mu defoon ba baayam dee te lim ca lépp lu nekkoon ca këru sikaab ga lim bu wuuteeg bi bintoo goro bi joxe xam ni yenn meuble yaag yeneen yu bari nekku ca ñoo xam dañu ko randal am dafa naaw xam nga ma man ak sama xol bu woyof nii ñuy wuññantee sutura dara neexuma ci